ñu fay dem di fa am seeni sutura muy nappkat bi muy mareyeur bi muy daal acteur de la pêche ñuy jëriñoo wàllu géej di ci liggéey mais gis nañu pétrole yi plateforme pétrole yi teeni pétrole yi maanaam ca bërëb ya ñuy nappee fa lañ ko teg fa la feeñ daal kon pétrole boobu di génn ñan lay gën a laal ci li nga xamante ni ci wàllu koom mooy nappkat bi nga xamante ni tey moom foofu la daan am suturaam kon pétrole boobu ñu ngi doon sàkku état bi mu fàggul ci nappkat yi loo xamante ni dégg nga tey ëllëg bu fekkee ni pétrole def na jéyee ci biir géej gi lu mel ni lu ñuy wax ay marée noire ak yooyu dégg nga ñu mën ci dédommager ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy liggéeykat yi géej gi dégg nga muy nappkat yi ak ñi ko wër ñëpp ci ginnaaw pétrole bi daal bëgg nañ ñu génneel ñu ci pourcentage boo xamante ni ci napp gi lay dem ci ay formation ak lu tàggat ci suñuy doom dégg nga tabaxal ñu ci ay école ay centre de formation voilà pour ñu mën dem ba mënatuñoo napp ndax pétrole ñu mën a reconvertir dégg nga ci yeneen i métier fukki ponk ak benn mooy napp sàmmkat yi am nañ journée nationale de l'élevage dégg nga ñun axlu napp bëgg Sénégal ñu jox ñu bis boo xamante ni journée nationale de la pêche lay doon bis boo xamante ni dañu ci màggal lii di napp fii ci réew mi waaw ndax mérito nañ ko loolu bokk na ci fukkeelu ponk ak benn bi fukkeelu ponk ak ñaar bi nag mooy futur président de la république bi nga xamante ni dana ñëw fii ci réew mi bëgg nañ ci nu mu gën a gaawee mu taxawal loolu ñuy wax conseil présidentiel sur la pêche ndax boobaa dana woo ministère yi nga xamante ni yëpp napp daf leen a concerné dégg nga ak ñun waa napp gi yëpp ñu mën a toog daal di def benn ndëpp ci li nga xamante ni mooy wàllu napp bi fukkeelu ponk bi nag ak ñett mooy ñu fexe ba nga xamante ni nappkat yi danañu xam lan mooy changement climatique ndax dañuy wax changement climatique dafa am espèces yi ci période bii lañ daan am yii ci période bee lañ daan am mais gis nañu ni dégg nga géej gi am na ay changement yu ci am loolu bëggoon nañu état góorgóorlu saytu ba nappkat yi am information yu baax ci li nga xamante ni mooy changement climatique ba bu ñu waree dem géej ñu xam ni war nañoo dem géej bu ñu waree noppal géej gi ñu xam ni dañoo war a noppal géej gi dégg nga loolu daal moo nekkoon li nga xamante ni mooy fukki ponk ak ñett yi nga xamante ni moo tënk coalition nationale pour une pêche durable muy napp bu sax dàq lii nag fukki ponk ak ñett yi fas yéene nañu gannaaw bu ko suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo jiite organisation professionnelle pêche yi ñoom ñëpp ñu ngi fi teew bu ñuy wax pêche nag napp saxaar ak napp pêche artisanale la ñuy wax gannaaw bu ñu ko signé ba pare bëgg nañu bépp candidat boo xamante ni da ngay laaj réew mi dégg nga ñu partagé la li nga xamante ni mooy charte yi nga xool ko ba ëllëg boo yoree réew mi nga xool charte yii te xam ni boo ci sukkandikoo napp gu sax dàq dana am ci réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullah Mouhamed Sida bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad gannaaw ba ñu sant yàlla di ko sàttal ñu ngi nuyu ñi fi toog ñëpp di yëkkati ñëw bi ñi nga xam ne ñoom la ñu am ñu nekk fii ci géej boo am la ko dalee ci président Gala Gueye ba ci président Moudou Sarr ak ñu ñu àndal ñoom jaay ñëpp ñu ñu àndal ñu gis seen taxawaay bi taxawee fii suñu géej ñu géej boo am ba ñu xewlee ñun amuñu sañ-sañu dal foofu leen parce que seen taxawaay bi dafa ñu woon bu ñu xewee ak ku ñu mën a àndal du ñu am sañ-sañu ñëw di leen jege kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm
may wax nag am na loo xamante ne kenn du ko fa def kenn ñii ko moom ñoo koy fay géej dafa am lu ko moom ñii ko moom mooy ñii di napp ñii di jaay ñii di écaillé ak mareyeur mécanicien bi ba amul lu mu liggéey ci atelier su ko neexee mu daaj ban booy jaay ko personnel bi ba amul lu mu liggéey su ko neexee mu defar buntu weer pour jaay ko kii nga xam ne ngay liggéey ci tëj ba amul tëj fan la jëm lii nekk fii ci réew mi ci géej gi ñun ñëpp xam nañ ko li fi ne mooy jàkkaarloo bëgg xeex boobu jeex kenn du leen koy xeexal ko ñun ñoo ànd ñun ñëpp xeex ko bu ñu demee ba camion yi ñu di fi dugg di fi jaay kenn suñu yow mën nañu nag mën nañu am dara ëpp lu candidat mën na ñëw ba jox ko benn kii buñ signé ëllëg bu falu xam nga lan la nii ngeen def ba taxaw nii soo ko taxawee yëkkati ko mu jëm ci kaw ku fi nekk leen ñeneen dina ànd ak yéen par force dëgg yàlla moo ko moom waaw parce que candidat bi doo ko sàmmi bu signé ëllëg bu diggee nga gën ñu wax fajul dara génn feebaral bu ñuy bëgg a yàq te feebar bi dafa war a faju kenn du ko fekk muy acteur acteur yi ñu ñenn ñi dëkk booloo bi ngeen booloo oo leen képp ku nga xam ne ci askan la bokk te yëg ko ñu ànd yëkkatindoo bu ñu yëkkatindoo lépp lu ñu bëgg dana am ba tey dinañ arrêté leneen dinañ arrêté dañuy ñett géej gi jën yu ndaw yi lépp ay def léegi boo xool Sénégal fii jën yi nga xam ne dañ leen def sax ci poulailler yi jën yi sax dañ leen indi da ngay gis lekk moom war na lii ci poulailler yi la jógee ana napp suñu doom yi il faut que ñu taxawu leen le gouvernement du Sénégal ci boppam il faut que xam ne ñii ñu am ñu nekk ci secteur de pêche keneen du leen dimbali ku dul moom man daal li ma leen di wax moom mooy c'est bien boobu ngeen def sax fi jox nekk mu signé fii Sénégal loolu yàgg na fi signé ëllëg mu ne maa ko signé woon waaye lii ànd leen di yëkkatindoo di tegandoo bu laajee ñu wër kilifa diine yi kilifa aada yi ñëpp képp ku nga xam ne yëg na feebar bi bu nangoo ànd ak yéen ñu ànd ak ñoom yëkkatindoo ñu ngi leen di sant di leen gërëm leen wa salaam